asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu Bougane di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wér di ko ñaanal tawféex yàlla aar ko aar njabootam di ko dellu di encourager aussi di ko wax ni nag mi ngi def liggéey bu mucc ayib ndax xëy na moom du xam mais man mi nga xam ne damay recevoir mbooloo bis bu ne man xam naa keroog maa ngi tooñ El rek naan ko bu ma yëgoon ba waal yi dem Gambie daf may yóbbaale parce que Gambie moom defe naa ni émission seen wér-gu-yaram bi moom bu ñu dee wax ñu koy suivre Gambien yi si ëpp ñoom émission bi duñu ko raté duñu raté Sen TV aussi amul benn émission Sen TV bu Gambien yi di raté defe naa ni bu ñuy wax fans moom des na tuuti ñoom ñu formé club Sen TV kon mi ngi def liggéey bu mucc ayib nekk nag à égale distance ndax télé moom buy fonctionné ni muy fonctionné nga xam dafa yemali ñëpp déjà dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax kon loolu mooy équité te it bokk na ma koy wax toujours que nit ñi yaakaar ëllëg kon na dox yoonam rek te góorgóorlu Sénégal rek dafa nekk réew moo xamante ni boo bëggee dara moom da ngay gumba taxalu rek ndax nit ñi moom yàq leen gën a defar mais xamal sa objectif xam li nga bëgg rek nga taxaw sa yoon te bañ a déglu kenn kon yàlla na ko yàlla jàppale. ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Massi la di nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall les deux promotionnaires. ñu ngi nuyu Ousmane Cissé bu mine et géologie di nuyu le directeur des centres horticulture bu Cambérène bi ñu nekk di tourner émission bi nii di nuyu personnel bi aussi ak élèves yi nga xam ñu ngi fi jàng mbay ak gàncax ñu ngi leen di ziar bu baax a baax leen ñaanal jàmm. ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu le sapeur Mamadou Ndiaye bu amoon 5 ak monsieur le maire Madi Ba. afi màkk ñu ngi koy ziar sa Espagne bàyyi defal yàlla boobu di ziaru Espagne yëpp di massawul nit ñi aussi si mbas mi di leen wax ni it nañu tenir rek tey respecter mesures barrières yi si kàttanu yàlla am nañu yaakaar ne léegi mbir mi tàggoog ñun. kon tey dañu ñëw si émission bu am solo muy les douleurs au sein mooy jigéen ñi nga xam ne daal dañuy bari lu ñuy jàmbat mettitu ween te métti bi nag ñi mu gën a yàpp mooy ñi nga xam ni dañu seen heure règle dafa jige wala ñu nekk nga xam ne dañu ëmb ñooñu la gën a yàpp te loolu lu neex expliqué la parce que dafa am ñaari hormones ñuy wax oestrogène ak progestérone dañuy yokk si période boobu sécrétion fluide yi nag dafay dem si li ñuy wax les glandes lactées mooy glandes yooyu nga xam ni ay suux la dañoo nekk si biir ween bi su ko defee ñoom bu ñu chargé liquide boobu muy ndox moomu dañuy diis boobu la dañuy xëcc si dit yi loolu mooy indi métit bi te bari na pet bi boobu looy daj sa ween mu mel ni kyste wala fibrome mais pour xam ndax kyste wala fibrome da ngay xaar règle yi jeex soo dawalee semaine après règle yi maanaam après début règle yi semaine après début règle dañu war a commencé dem disparaître nga xam ne kon ndox moomu rek la woon suñu persister nag au delà là mën nga dem consultation ñu xool ndax du kyste wala du fibrome muy fibrome yooyu na si weer ndax fibrome moom nii ñuy yaakaar ne si buti jukaay rek lay nekk mais fépp mën na fa ne si yaram mën naa ne si ween yi mën naa ne si digg naag mën naa ne si mbagg yi fépp la mën a génn si yaram moom fibrome mais bu génnee nag si buti jukaay la ñu koy tuddee myome mais myome mooy fibrome kon loolu baax nay leeral toujours kon ñu xam ni ween loolu ak jigéen ñoo ànd boo xoolee téeméeri jigéen yoo dal yoo gis rek juróom-ñaar fukk yi dañuy am jafe-jafe ween léeg-léeg ñu ngi si ay métti wala ay doon ci seen ween fekk du dara kon ñu dalal seen xel aussi baax na si conseil yi ñu joxe nag benn bi mooy bu njëkk bi mooy di bari looy lekk da ngay respecter benn régime végétarien di jël lii lu mel ni tomate lu mel ni carotte lu mel ni navet lu mel ni poivron lu mel ni chou pommé yii boo ko dee jël si kàttanu yàlla daf lay dimbali ba vraiment yooyu du la dal lu bëri ndax dafay tax les fluides là mën a wàññeeku. kon di jël légume ak fruit baax na te wàññi graisse le gras muy graisse geeg ñoom beurre ak
ñoom chocolat yooyu da nga koy wàññi ak yàpp bari graisse loolu dafa lay dimbali tey gën di lekk légume ak fruit. rester mince maanaam da ngay fexe aussi boo dee nitu yaram nga wàññi sa taille ndax yaram boobu bu yokkoo day yokk graisse gi te graisse gi day yokk oestrogène muy hormone boobu mënoon wax léegi te bu hormone bi yokkoo ndox moomu dem si liquide yooyu day daal di gën a yokku kon da ngay wàññi sa poids te lii gën a gaaw pour wàññi poids bokk na si di jël jinjeer ak limon boo defalee jinjeer jus di si boole limon di ko naan si kàttanu Yàlla dana wàññi sa poids. di jël infusion persil aussi si période boobu sa règle day commencé surtout boo bañee douleur règle wala douleur ween del jël persil def ko infusion boo jëlee takku persil da nga koy haché def ko si litre ndox bu tàng di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo lee te it nga def ko pat sooy tëddugul di ko maasee di ko diw si ween yi si kàttanu Yàlla boo ko def dina wàññi jafe-jafe yooyu ba na ay donji ween yoo xam ne boo dee diw persil sa ween rek boo xëy da ngay xëy mu dañ mu disparaître lépp lu am caféine muy café di attaaye di chocolat di yenn boisson gaz di guro da nga koy moytu yooyu aussi dafay yokk jafe-jafe yi léeg-léeg aussi buy metti nga koy soulager par le froid alterner le froid et le chaud lu tàng ak lu sedd boo jëlee morceau teg ko bu tooy benn bi day tàng benn bi sedd boo tegee morceau bu tàng bi jël bu sedd bi teg si di ko alterner loolu dafay wàññi douleur yooyu nga xam ne da nga koy am wut aussi un soutien gorge qui soutient maanaam waxuñu nag ween yi nga xam ne moom daanaka moom mbubb la déedéet ween dafa war a yem si soutien gorge yi nga xam ni mbubb la soutien gorge dafa war a yem si ween dafa war a téye sa ween ba nga xam ni yi nga xam ni ñuy def sport moom la ñuy sol yooyu ngay wut dafay téye sa ween ba du yëngatu da koy naj tuuti loolu dina tax même bu ay ndox amee sa ween du pousser glande lactée yooyu ñu mën a taaweeku ñu mën a pousse ñoo wàcc ba nga xam dañuy indi métit boobu kon sol soutien boo xaw a serré aussi baax na si période boobu ngay gis règle yi loolu dinay wàññi jafe-jafe yi aussi kon loolu jar na xam bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy def planning aussi nañu jëf beneen façon bu dul pilule su dee dañu am problème mu ween moom nañu moytu pilule da koy yokk ndax pilule dafay yokk sécrétion oestrogène yi te oestrogène bu yokk indi jafe-jafe kon nañu wàññi utilisation pilule boobu beneen bi aussi di def li ñuy wax massage si période boobu massage circulaire booy jël ween yi di ko masser da nga koy bës mais de façon circulaire mel ni kuy def benn cercle di wër kooku dina la dimbali ba jafe-jafe yooyu wàññi ko kon lii la ñu indi woon si les douleurs au sein danañ ci ñëwaat bu gën a yaatu question yi ni ñeen di tey kii daal nee na méttitu bëñ moo ko sonal nga wut xobu goyaaf rek goyaaf moom boo jëlee xob bi bu tooy bi sax boo ko dee yëy boo amee métti bi di ko yëy di yëy xob bu tooy bi da koy dindi bu la neexee nga cof si tuuti rek def ko si ndox mu tàng bàyyi ba mu set nga koy garante ko boo si def rek si kàttanu Yàlla dafay arrêté méttitu bëñ boobu fi ñuy jeexale kii daal nee na fa gént gis lampe bu fay ah du baaxul de rupture la wala abandon waaw moom daal da nga am ku la jige kuy tàggoog yow waaw loolu daal moom la gént googu ne ñun tàggu fii leen jox naa des émission wér-gu-yaram jërëjëf ñaata